na ajile bari yo ñari ne re 360 oh naka mo jolanda eh aji ma mu lebe bu yokko surprise no mu ngay ñaaso e ñaaso naaso asaro ko di wanda fa surprise ya ato sek ma ok na ñaaso ajile mfele ka yere ba na yer eh aji ah barani sme mune smile ba kay aji spark 4 wolong asni ni mu tambulu ba eh aji bidi kan ci seyni na foy aji fana fay ba fanyo ko ni ngi koy ko yes I love you iPhone 11 pour ebo so imol foy honey agreement is agreement mu fatara honey iPhone